بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نعمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokk yi ànd ak ñun ci seen YouTube 4 TV wala boog Diine 4 TV Diine 4 TV ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar te di leen baalu àq bu baax te di leen baal àq di ñaan borom bi subhanahu wa taala boo leen ñu jéggal kon ñëw incha allahu taala ni ñu ko ànd nag yéen ci jotaay yi nga xam ne weesu na tey ñu ngi si juróom-benneelu jotaay ci waxtaani koor yi nga xam ne ñu ngi koy amal incha allah kon niñ ko baaxoo defe rek leen dañuy jéem a indi lenn ci alquranul karim ci xamle ko ci yenn ci njëriñam waaye rawatina di ko jàng di seentantal maanaa yi kon jublewu ñoo xamle ay dëgg-dëgg alquran ndax xamuñu ko waaye jéemuñoo itam firi alquran itam mënuñu ko waaye li ñu bëgg a xamle rek mooy soññante boo xam ne dañ ko def ci xamee ne alquranul karim buñ ne ab jullit la buñ la xasee boo xasee nekk ab jullit rek daa bokk ci sa dund ndax moo la indil message bi nga xam ne moo tax nga mën a tegu ci sa diine xam na ngay def xami digal lu suñ borom namm ci yow ak li mu bañ ci yow kon bu ñu jéemee indi tuuti taarifal alquran ci lu gàtt loo xam ne nit ñi den ko mën a dégg dañuy wax ne moom alquran huwa afdalu kalaam alladi unzila ala sayidina muhammadin alayhi afdalu salaati wa atamu salaam yani bu ñu ko waxee dañ naan huwa xayrul kalaam unzila ala xayrul anam mooy ngën ji maam wax lu ñuy tudd moo alxuraan moo ci gën te ñu àcc ko itam ci ki gën muy sayidina muhammadin alayhi salaatu wassalaam waaye nag moom alxuraan mahfuzun mina tahrif wa tadlis alxuraan karim suñu borom da ko aaral boppam ñagal ko boppam ba kenn mënu koo yàq kenn mënu cee yokk kenn mënu cee wàññi alxuraan doo dégg ñu ne kii yokk na ci nangam wala nga dégg-dégg ñu ne kii wàññi na ci nangam ci comme yeneen téere yi alxuraan rek mooy téere boo xam ne kenn mënu cee yokk kenn mënu cee wàññi ndax suñu borom subhanahu wa taala moo ko sàmmal boppam moo ne inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun yàlla suñu borom ñun yàlla ñoo wàcc alxuraan te ñoo koy sàmmal suñu bopp kon nag muy lu màgg waaye mooy alquranul karim axiru kutubu samawiya wa jamiuha maanaam mooy alquran moo mujj ci téere yi mboolem téere yi ñu wàcce woon yëpp alquran moo ci mujj te itam moo ci gën te itam moo dajale mbooleem la téere yooyu indi woon yëpp moom alquranul karim doo ko dajale seen i ngëneelu biir ak seen i ngëneelu biti mënees na ne moo jiitu woon moo mujj moom alquranul karim kon nag ñu war a góorgóorlu bu baax mbokk yi ci xam ko ndax suñu borom moo ko taggal boppam moo ne innahu la quranun karim fi kitaabin maknun la yamassuhu illa al mutahharun kon nag mooy alquran la ju tedd yoo xam ne suñu borom subhanahu wa taala moo ne daa tedd kon nag nañ ko teral waaye di ko teral liñ koy terale mooy di ko jàng day jéem a xam li nga xam ne moom la làmboo ci ay ndigal waaye moom la làmboo ci ay tere moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ci soññee lu bari mbokk yi koor gi ñu nekk nañ ci profité bu baax mooy weeru alquranul karim ndax shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda suñu borom ci la wàcc alquran wax nañu yonent jibril alayhi salaatu wasalaam daana wàcc ci weeru koor di nafaranteeg sayidina muhammad alayhi salaatu wasalaam téere bi kon chaque koor daanoon ñëw di nafaranteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak téere bi kon nag moo tax nga gis nga téere yi saa su koor joxe ñëpp di ko profité ñii si jumaa yi di def siir ñii dem di naafila ci weeru koor ci jëmmi kaamil bi loolu yëpp ngir maam dundal sunnat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngir lan alxuraan dañ ko war a jàng waaye dañoo war a xam itam lim làmbool ci ay digle waaye itam dañoo war a xam lim làmbool ci ay tere moom alxuraanu karim muy lu màgg loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na iqra alqurana fa innahu yaati yowma alqiyamati li yashfaa saahibihi maanaam iqra alqurana dinañ jàng alquran moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li annahu yaati yowma alqiyamati li yashfaa ashaabihi maanaam
yonent bi sallallahu dafa ne da leen jàng alquran ndax bu ëllëgee dina ñëw ngir ràmm maanaam li annahu yaati yawmal qiyaamati li yasfa ashaabi maanaam di ràmm ñi nga xam ne ñoom ñoo ko doon jàng ñooy alquranul karim kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax loolu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxal na itam ci xadis ne suñ borom subhanahu wa taala am na waa kër bi ñu ko laajee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñun ñooy waa kër yàlla suñ borom subhanahu wa taala mu ne ñoom waa alquranul karim moo ne mu ne inna lillahi ahlina qaalu ya rasulullahi man hum qaala ahlul quran hum ahlullahi wa qaasa kon ñoom ñooy xam ne ku bëgg a xool waa kër suñu borom subhanahu wa taala na jàpp alquran karim te ñaari kuréel moo fi nekk benn nga nekk ci kuréel bu yàlla maa nga nekk ci kuréel bu seytaan ala inna xisballahi humul muflihun mooy ñi nekk ci kuréel yàlla ñoom ñoo ñu texe waaye ala inna xisba seytaani humul xaasirun ñi nga ne xam ne ñoo nekk ci kuréelu suñu borom seytaani ñoom ñoo perte kon nag yàlla ñu yàlla defal tawfeex ñu bokk ci kuréelu yàlla ba mën a saxoo dëkk di jàng alquran karim moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ci wax yu bari ndax wax na ne képp koo xam ne man xara xarfan min kitaabillahi képp koo xam ne jàng na benn xaraf ci téere yàlla nee na falahu bihi xasana nee na am na ci ab yoolub xasana wal xasanatu bi asri amsaliha nabi sallallahu alayhi wa sallam nee na benn xasana benn baax bu ne day tolloo maanaam mënees na koo ful ba muy nekk fukk waaye suñ borom du yem ci loolu ndax suñ borom waxal naa ne inna allaha yudaafiu man yasha lu ko neex lay fule lu ko neex lay bindale yiw ab jaamam kon nag alxuraan a ngi ne mbokk yi ñu war cee góorgóorlu bu baax a baax xam ne mooy yoonu jub bi mooy yoon wi nga xam ne mooy ihdina siraatal mustaqim ndax alxuraan li mu fi ñëwoon ngir gindi julli ñi teg leen ci siraatal mustaqim moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu daana ci soññee bu baax a baax di ko diglee itam te itam nee na itam man araada al qurba min mawlaahu falyaqra il qur'aana la yansaahu képp koo xam ne bëgg naa jege suñu borom nay jàng alxuraan te bañ koo fàtte nay jàng alxuraanu karim ku bëgg a jege suñu borom wax ne dem na ba xam ne qultu wa man fa man yurid rida rahmani falyasburan tadabbural maani maanaam tadabbural quran nee na képp koo xam ne bëgg na maanaam ngërëmal boromam subhanahu wa taala nay jàng alquran te di seetantal maana ndax waratil quran tartila kon alquran buy koy jàng dañoo war di seetantal maana di teewlu ñàng bi bu baax te di ko sellal dinañ ci am yiw woo xam ne duñu xam fu mu toll waaye di góorgóorlu bu baax di jéem a xam li alquran indi muy message bi mu jàllale ci digle ak i tere kon loolu itam lu am solo la moo tax sëriñ bi dem na boo ne képp koo xam ne sax mënut a ñàkk jàng ka am ñàkk jot bu na saxal donte ñett isib la ko jàng chaque jour adim tilawatan lizil kitaabi walaw salasatan min al ahzab loolu sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu digle kon bokki alxuraan a ngi noonu ay ngëneel la nag xam naa du jeex insha allahu taala waaye lii ab jukki la ci loo xam ne rek dañ ci soññee pour nit ñi mën koo bàyyi xel góorgóorlu ci bu baax a baax kon képp koo xam ne ab jullit nga war ngaa góor def sa yitte ci mën a liir ba mën a jàng alquraanu karim mën a liir googu nag mën nga dem ci ku la ko jàngal wala boo toppee ci suñu seen yu 4TV bi Diine 4TV bi di nga gis ne ñu ngi ciy def joxe ay cours yoo xam ne dañuy fexe ba doomu aadama bi mën a liir mën a xàmmee araf yi ba mën a jàngal boppam ba lu mu gis mu mën koo jàng kon képp kuy suivre rek mën ngaa delluwaat ci leçon yi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw incha allah di nga ci ànd ak sëñ Moustapha Ndiaye ci wàllu jàngale mi mu ñàngal di nga ko mën a topp gu wér-wér ba nga yàlla mën a ci def tawfiq ba nga mën a liir bu baax a baax mën a ñëw nag jàng alxuraan ba mën a am ci yiw yi waaye mën a am déglu itam ndigal li ba mën a xam ndigal li mën a xam tere suñu borom yi kon mbokk yi loolu lañ indi woon tey incha allahu ngir fàttalante ko yéen xam naa incha allahu bi di ñëw rek ñu jéem a indi incha allahu xam-xam ak njëriñam ndax itam lu bokk ci dund gi la ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko digal nañ ko talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima loolu Yonent bi wax kon incha allah bii di ñëw xam naa dañ koy maanaam tënk ci xam-xam ak ki koy sàkku ak li ci aju yëpp kenn ko képp koo xam ne daal bëgg naa xam ni ñuy sàkko xam-xam wala xam dara ci xam-xam incha allah nañu xaar ci beneen jotaay bii di ñëw incha allah in uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiq illa billah wa salaamu aleykum wa rahmatullah